sama kalpe mu fees jël may konteekat di wañ di kurumtu ndànk samay xob waaye tey dara tey da ngewel tag na de tey moom ngewel kale na dëgg ci moom xam naa ne léegi mu ñëw di ma ko waxi xaalis di ma fayee te xamul na yoru ma dërëm waaye ñi may def xam naa ko tey moom ngewel yëngu na dara la yoru moom Dior maa Yaasin Dior xaalis bi laa lay laaj. man xaalis ma la lebaloon. moom Yaasin yow sax déjà yow nag may parce que yow ba may laaj xaalis bi nii nga ma ko nii nga may laajee xaalis. nii laa la ko laajee. maam Yaasin xaalis bi ma la koy lebal ma la ko nii. loolu xooluma ko tey la ñu waxante woon leb nga ma xaalis bi ne ma tey di nga ma jox ma xaalisu jàmbur. maam Yaasin lu ma yorul duma la ko jox xaalis bi yoruma ko. yow xaalis bi xam nga ne tey di nga ma ko jox. xaalis bi daal yoruma ko. te heure bu ma ko yoree laa la koy jox. góor gi ma woo tàngaay bi jàpp ma yoruma dërëm loolu rek daf may sonal nga bëgg a nekk fi di ma fayeeku bu ma ko yoree dinaa la ko jox. dinaa ko jënd jox la. yi rek nga mel ci sutura zéro yow. xaw ma kañ de waaye. maam Yaasin wax ji dina dakk de. yow xamante nañu sax yow xamante nañu bu baax. yow xamante nañu bu baax. kan la. xaalis bi moom di nga ko génne ci ñii wala ci naan tey moom. jox ma ñëw na moom. waaw. c'est ma bët duma bokk ak ñoom yi feeb ñamali ak musali saa yu sottee neex ñamali ak musa. yow lii nan la yow lan ngay rëpp ci sama kër gi CFA dafa tàng ñii ni dañu woote abal ma ne leen. li gën a bon mooy nit ki génnee CFA te boo bàyyi woo ko mu daaneel. lii yow man di nga may seetaan xajal ma waaye xajal ma. sama jigéen barki Rasulullah yaa tooy de. mooy saa yoo man xoolal seen yu ñàkk fayda yi bu leen ma ci boole de man bu dul koor sax góor duma teg loxo yaa ngi may dégg. mais moom Yaasin yow yaa fuuy yow boo amee man CFA pour ma teg la loxo doo daw ba lang mais tampi. déggal daal li ma la wax. waaye mais yaa xam nga dama daal laa yem. yow dama laa faale yëkkate nga si golo. booy man la jéggi di wër man la CFA xale bi xew ci jamono maa ngi man ku ma teg loxo nga war a sant mais yaa xam nga dama leen faale ñëw ku nekk di jaay. mais yow yaa ñàkk jom yow CFA ñàkk nga jom de xam nga ne tey kër gi dara amu fi teguñu ci de tey ngewel dafa bloqué dara baax fi dara yoruma ko bii tey doo ko fi def de yow daal nii rek yow kuutari ci biir kër gi heure booy dugg si ci kër gi yow bu sax doo ko ŋàbb indi. yaa ma wax lii. CFA man dama sonn de ay bëgguma ay wax de tey ay wax ci boppam laa bëggul. gis nga sport bu amul sponsor du ma sa dem tey lépp dina leer fii ci kër gi. yow tey kañ nga may bàyyi télé bi mu mën a seetaan. bàyyi naa la télé bi. ah yow bàyyi naa la télé bi yëngate nga si golo nu golo xam tey nag na boote doomam. man heure bi laa xaar mu jot. donc de xanaa léegi mu war a jot. ay waay ci ndogu li ci kër gi tey. may leen lu rek ma ñëw demuma de yow ngeen may nit noonu. ma kii lu muy def nii yow. su ngeen ma toppale sax daa baax. ma ne daa mel ni kenn dafa yàgg am jox. joli xam nga moom rus na la yow ko jox ko nga wax ko dara ba xam. ci d'orange. CFA. seen loos yi laa bëgg mu dellu. seen loos yi laa bëgg mu dellu ne. yow jàpp si insister dañoo xiif de te tey may dem amu fi dañoo xiif de ko wax dara ba xam. lépp dana leer tey. CFA. man nobuma la nobatuma la man maa bëggoon nobatuma la bëggatuma la. Guerrière parce que Guerrière boo koy wax da nga koy prononcer Guerrière. ay CFA. yéen dimbali leen ma ngir yàlla seen kanam yi jëmale leen ko nele jubale leen ko nele man bët jiguma. jërëjëf si si sang. si si sang ngi si sang maa ngi fàttaliku sama gel ba tuddoon si si sang. si waaw. taxaw arrête feneen. daa am luñ lay wax. ki la di xam nga kii nag moom macha allah moom. donc nag bu jotee lépp dana leer tey. ay CFA.